أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمده سبحانه وأثني عليه الخير كله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد إخوة الكرام فإن الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم كان إذا جاء رمضان يبشر أصحابه ويقول إذا جاء رمضان نادى منادي من قبل الله تبارك وتعالى يقول يا باقي الخير أبشر ويا باقي الشر أقصر كان يبشرهم بقدوم رمضان ويقول شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره إتق من النار إخوتي فاعلموا أن العلماء ذكروا أن رمضان خمسة أحرف حرف راء والميم والضاد والأليف والنون قالوا إن الراحة رحمة الله والميم مغفرة الله والداد دمان الله للجنة والأليف أمان من النار والنون نور من الله تبارك وتعالى إخوتي بوكي يسنتي الباخ باخ دي ساكن دي ملمتم di sakku jeugalam di muslu ci mom sunu ayu bakkan ak sunu ñaawu jëf di wax ne képp ko xamanteni ki yalla jubal nako koku moy ki jub képp ko xamene sank nako doto ko mëna amal ku koy jubalati ñu ngi sédene amul benn bur buñu wara jaamu budul yalla subhanahu wa ta'ala di sédene sunu sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la yonentam la mu yoni ko ci ñepp mu gën ñepp mom yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaan mu may ñu may ci jubam mom yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam dana lolu xam ngeen ne wéru ko Musa na jub yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan bëggal xéetam nan leen kontan leen bëgg leen képp ko xamne jamal la taxa jog bëgg nga yiw kay kontan na te nga dik wéru ñew wéru yiw dik na wéru mbékté dik na wéru jamm dik na wéru jéggalé bakkar dik na képp ko xamné nak safana la taxa jog lu bon mo la taxa jog yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam néna boye bo nga taxaw boye bo nga gattañ lu ndax wéru wi du wéru safan du wéru def naka sudul nonu wéla wo xamé yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam néna jël ben nga yermandé la ñu ngi ni di jéxal fukki fan yu ñëk yi nga xamné def melni moy fukki fan yermandé yalna li ci nek ci yermande yalla bu muñu ump ñu ngi jublu fukki fanu digg bi ak fukki fanu mu jugi fukki fanu digg bi yonent bi dafa sallallahu alaihi wasallam dafa ni ay fanu jeegal la muy fukki fan yi ñu jëm ni fukki fan ya ca top muy mujjé yonent bi sallallahu alaihi wasallam neena fukki fan yoyu moy fukki fanu jeegal ak gore bok moy gore ci safara kon li nga xamne mom la wéru lambo yépp yalla ñu ko yalla defal ci dara jëy yonent bi sallallahu alaihi wasallam ci barké wéru wi yonent bi sallallahu alaihi wasallam borom xam xam ni dañu né wéru koor juroomi harf la ramadan ra mim dad alif ak nun mo am wéru koor moy ramadan ñu né rabbi moy yermane yalla rahmatullah ñu né mim bi moy maghfira jéggelu yalla subhanahu wa ta'ala dad bi moy damanun lil janna moy day garantie nit ki pour al janna alif bi moy amanun min al nar da ngay mucc ci safara alif bi loolu la presenté wu nun bi nak mom damanun la garantie ci al janna la kon yalla ñu yalla defal juroomi harf yo nga xamne mo umm ramadan li ci nek ci yiw yep yalla nañ ko yalla subhanahu wa ta'ala defal yalla bu ñu umpo ñu ngi wax ne ñu ngi setlu ci wéru koor bu ñew rek xamne wéru koor jaamu yalla la waxtu wiñ ci gëna bëgg wéet ak suñu borom muy
ganaw takusan jëm ba timis radio yi ak télévision yi ñu ñuy yakal concentration buñu waron am ci buñu la ca dog nga xamne ñaan yalla rek lañu wara def fofu deglu yi rek lañu wara def fofu deglu alcorane rek lañu wara def fofu ñu ñu fay présenter ay tiaxan ñu ñu fay présenter ay moy yalla ñu ñu fay won lo xamne julit war ko xol xana ñom dañu xam respecter wuñu wéru koor bi joxu ñu orma wéru koor bi waye joxu ñu orma yi tamit workat yi workat tal na leneen lu dul takusan muy setan ay tiaxan di setan ay retan di setan sax lo xamantene bi boku gisse rek bokutul am nga bakkar yonnati bi sallallahu alayhi wasallam neena beut da fay jalo te jalo yi beut nak moy xol beut bu xol lu warta xol rek moy ne koku beut jalo na yalla nonu yalla dimbalé ñi yorlo yalla na dimbalé julit ñi ñu xamne wéru koor du wéru tiaxan wéru koor du wéru retan wéru koor du wéru def nak sul nonu wéru koor dal ci guko du dul jang alquran sutur yalla salatu ala nabi tafsir alquran dak ko koor bi ngeen di wax dañ koy dak ko dem ko ci geej deug la dak ngeen seen koor ndax amna lo xamé ne bu yakul koor it dina wañiti ya bay koor yenn yi waxuma ne dina dag sa koor deug la xey lu dag sa koor ndax fuqaha yi wax na dina dag koor waye amna ci yo xamanteni bi bu dagul koor it dana wañiti ya bay koor diko wañi be bu ngor joté do sa dag ya bay koor dalon ci yalla musul ñu ngi jéglu wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمده سبحانه وأثني عليه الخير كله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع بهديه إلى يوم الدين. أما بعد إخوتي الكرام ها نحن نختم الأصل الأول من رمضان التي هي رحمة ونسأل الله تعالى أن يبلغنا أوسطه وآخره مغفرته وإتقه من النار ومن أقسم نعم الله التي أنعمها علينا أن وفقنا لإدراك شهر رمضان المعظم الذي قال عنه شهر رمضان افترض علينا صيامه تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغلق فيه الشياطين فيه ليلة خير من ألف شهر ومن حرم خيرها فقد حرم. إخوتي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم سعد المنبر وقال آمين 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 وقيل له نراك فعلت ما لم تكن تفعله من قبل قال جاءني جبريل وقال من حضر رمضان ولم يغفر له فقد خسر ومن عاش مع والديه ولم يدخل الجنة فقد خسر ومن سمع ذكر محمد ولم يصلي عليه فقد خسر. بوكي نيي نيوات دي لين زيار وات بو باخ باخ سانت يالا سانت غو بار تي ديكو نيان مو ديفال نيو باركاي تاميت isedele sunu amul ben bur buñu wara jamm dul yalla sunu sang muhammad sallallahu alaihi wasallam moy yonentam di jammami tamit ñu ngi ñaan yalla mu may ñuy top sunu muhammad sallallahu alaihi wasallam ak rafetal ñu ngi ni ci fukki fan yu jëk yi ëmbal nañu ko ñu ngi jublu fukki fanu digri ak fukki fanu mujubi xamne yermande la ak ñeegal ak golal ci safara yalla nañu ko yalla defal. Xewal gi gëna mag ci xewal julit moy yalla may ko mu fekke mu dund ba fekke wëru koor lolou day buñu xamone li ci nek ci yiwu dana ci mang ay yiwu yu bare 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 ndax amuñu xewal bu gëna mag fekke wëru koor bobu nga xamantene bi bu ñëwé yaronte bi sallallahu alayhi wasallam na faratal nañu wor ci ub nañu tej nañu buntu safara yëpp tiji buntu aljana yëpp teunk seytane lu fi way defati dal ci nak sulu non bu ko jiji seytane sa bakkan nga koy jiji kay xana ndax seytane mom yonentibe neen teunk nañ ko
mbon go feñalati du mbon gu le seitané xirtal ndax teunk nañu ko waye sa bonu bakkan la kon nañu gor gorlu ci ci wër yi bëb bu yu dem yobale suñu bakkar yépp té li ci nek ci yu yépp yu tamit mu dal li ñukoy bayé yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa yegg ci minbaram wax amin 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 ñetti amin bi mu wacce ñu ne ko gis na la nga def lo daawul def de deg nañ la nga wax ñetti amin yo xamne musul la gis nga def ko ci khutba mu ne jibril mo ñew ne ma kep ko xamantene ki dunduna ak ñaari way juroom te dugaluñ ko aljana ligeyul ci ay ñaari way juroom bañ dugal ko aljana yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne na ko ko pertna jibril ne jibril ne ma waxal amin mané amin mu waxat ne yaronte bi mu waxat ne mom yaronte bi wax jibril ne ko kep ko xamanteni bi deg na tour muhammad sallallahu alaihi wasallam te waxul sallallahu alaihi wasallam ko torox na pertna neel amin ne mané amin amen ñettel bi nak mu ne kep jibril neena yalla neena ko kep ko xamene tombe nga wëru koor be wëru koor bi jeex te seto ci ay bakkar pertna nga torox nga neel amin ne mané amin kon ñetti amin yoyu ben bu ci nek rek ñun lay wax inshallah taala waye bi ci soxla ni tay moy bi ñu nek ci wéru koor bi rik waye bala ñuy gën wéru koor bi nañ bakku ñun ñëpp yëkëti suñu loxo ci kaw ne wax dëgg yalla set nañ ci ay bakkar yalla ñu ko yalla defal rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana salimna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al khasirin ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أيها الساجد أيها الفائز أمن صار الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم Thank you.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.